bismillah dana la ciaw ba nga daw abiyat yi wax ko ca kaw nga may nur ak faru rab aw rab nga am kañanga dana la ciaw ba nga daw abiyat yi wax ko ca kaw nga may nur ak faru rab aw rab nga am kañanga musa musal nan la motax musulo li nga musallaw posen la te mo lay ray njagam kañanga musa wallahi fi nga dal noyul tayit ñi nga la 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 kelan lonko nga doto ca set kañanga jinax yi sax rusna no wax wax ju yees ji nga wax xamo luddul sacc keccax mako wax kañanga waaw ni sax waru ndax kaña saabu ama aw daggu rakal du xam lay teko ndax kañanga ba do la saabu musa astur du xam lu ko te ya ñak ak meute jëmmi nit du te kañanga ba do la saabu musa astur du xam lu ko te ya ñak ak meute jëmmi nit du te kañanga kaña da da dekk ci fos waye tay su dekké ci nit du xam lu ko te ne len ko tu kañanga serigne bi yalla ko jital waju bon ju ko bañ do tak do tekki fo fulit ñu nan kañanga serigne bi da jeflu taxbur yalla fay ko bu wer ku teemu fay ko da ngay fay de ba neup kañanga kaña budé kecc ba kecc ak weñ bañam yena bur ta nen du bon de ci aw xeer mako wax kañanga kaña budé kecc ba kecc ak weñ bañam yena bur ta nen du bon de ci aw xeer yow musa kañanga yalla setal geej du tok ak saw da koy selefal musa sa turwe ka jar sopax ndi na kañanga kaña du war set place togal taxam sa place mo luy sa yon ci teli te yow nga xam kañanga magal gu tol ni gile ci futa jombu na am bi autoroute du fa am do xelu ndax kañanga touba mono tilimal selam gi ndax politique amo place fofa yak sey njit musa kañanga amo grasu amu lo jom waye nak kunu jaay ak mbal nu benn sa bal toj bop njem kañanga sun carte yi ñoko mom xamal ni waju nu neex nu jox ko sun carte yi loy carte yow kañanga ay way musa kañanga xamal ni yow kañanga bul tax ñu wax sun waxe nga xamni yow kañanga sa xaran dende la ni toj ndax nga xam li nga doon kañ do am filé baat xamal ni yow kañanga borom diwan fall mauritanie.